te booba ndaw la maa ngi nekk foofu ci Rutière di jàng alxuraan kenn nekku fa woon man rek maa fa nekkoon maag Xaaj Maxtaar Bab topp àll bi rek ba àll ko wallaay ndeysaan alluwa rek tabarkalla ah ndax dañu wax ni pencu daara ñetti valeur ñoo fa am alluwa xaalis ak jongoma boo jëkkee alluwa yàlla dimbale la nga am jongoma am xaalis boo jëkkee alluwa boo jëkkee jongoma yàlla fexe ba alluwa daw la alal daw la boo jëkkee alal yàlla fexe ba alluwa daw la waaye jongoma du la daw ñetti valeur yi rek ñoo am moo lay won ni ku gimmi rek war nga jàng ku gimmi rek war nga jàng waaw bu alal ñëwee fekk fa jàng bu jongoma ñëwee fekk fa jàng waaye bu jàng amul àdduna bu tukki la yooyu yépp dañu ko daan wax nu gàddu sunu àlluwa fu ne nu dem fa maa ngi nettali léegi ci oto bi wax ni kër gi gisuma ci woon ku gënoon xiiboon El Hadji Abdoul Aziz miñ ma joxoon man muy dima jàngal alquran ba dañu xëy rekk fa bu dem Guinguinéo dëkki fa góor gu baax nekk fa tey aide médecin bu ñuy wax Maturen Jaw di ko toppatoo mais comme kenn nekku fa woon maa fa nekk maay baxal ndox yi maay taal cuuraay yi maay defar néeg bi booba kenn nekkul man rek maa fa nekkoon di ko def mu mel ni kon nag tabarkalla xeebuma ko ba tax na kon bàyyi ci xel farata la